asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu àndaat ak yéen ci xasiiday sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci tagg yi ma nga xam ne moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko ci woy di ko ci kañ te di ko bàkk tey nag dañuy ànd ak yéen ci xasiid ak jazbul qulub ci diggante bi nga xamee ne yonent sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi ci wax taarub yonent bi akub bindam akub rafetaayam muy wax ni qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yemoon la ab taxawaay dafa digg doomu woon ab taxawaay doonut ku njool ba ni soll waaye doonut ku gàtt ba ni duguj ba nga xam ni foo ko séenee ni keeku njool la wala keeku gàtt nee na ay tànkam tamit dafa jotoon lool dafa jotoon manquéwul waaye ëppul ba nga ni kii ay tànk yu gudd la yor waaye tamit doonutoon koo xam ni dafa ñuul kukk walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonutoon ku rëy ba ni fëtax waaye nag ay lexam rëyutoon ba foo ko séenee ni keekat ay lexam dafa rëy déedéet nee na képp koo xam ne dafa askanoo suñu maam aadama nee na loo rafet-rafet ak loo jekk-jekk wala nga taaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko ëppale woon kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasia al atan yadxaku bitabassumi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kum mas a àndal moo lay sut mësta ànd ak mbindeef ba nga ni kee moo sut yonent bi kum àndal rek moo lay féete kaw waaye nag nee na ab dënnam dafa yaatu woon lool ku yaatu dënn la woon ni ko yàlla bind doontoon ku tuuti ab dënnam dafa yaatu woon bu daa ree tamit daaw ko kekkul maanaam daawul ree ba xàqtaay bu daan ree day muuñ rek wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasami nee na ku màgg la woon ku tedd waaye nag ku bëri woon ay pexe la te guddum xel bëri ay lijjanti maanaam lu nit gudd am xel boo ñëwee doo ko nax am na ak muus ku ko yàlla defal ba kenn mënu koo nax ci benn mbir waaye nag nee na maanaam yaramam dafa weexoon weex boo xam ne dafa jaxasoo ak xonq ba nga xam ni boo ko séenee danga naan kedda dafa weex waaye doon dafa weex tàll ba furi dafa jaxasoo ak xonq weex bu rafet waaye nag nee na ay xefam dafa sëqoon lool ndax loolu dafa bokk ci ab taar xef yu sëq la yoroon waaye ay yéen yoo xam ne dafa sëq ay bëtam tamit bët yu rëy la yoroon yorutoon bët yu tuuti ba boo ko séenee daanaka doo séeni bëtam wala buy xool dara di ko niir déedéet bët yu rëy la yoroon ndax loolu ab taar la te nee na aw doxinam tamit doxin wu rafet wu jekk la yoroon yaftarru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam ka surujun fii zulami nee na bu daan ree bu xasee muuñ rek day mel ne ak melax ndax bëñ yu rafet te weex wala bëñ yi sax day mel ne ay nees yoo xam ne day jóge ci asamaan di wàcc nga xam ci weexaay ak ci ab rafetaay nee na reeyam sax day wuññi ak lëndëm bu lëndëmoon sax bu ree day leer mel ne ab lampe boo xam ne dafa nekk ci ak lëndëm wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi nee na xar kanamam dafa ron woon maanaam deful loo xam ne dafa yaatu ba nga xam ne kii kanam ngi dafa yaatu wala dafa tuuti xar kanam bu rafet bu jekk bu ron la yoroon waaye nag nee na biiram rëyutoon ba foo ko séene seenu biiram dafa tàpp ndaaroon yam képp boo ko daan seen tamit maanaam yaramam ni mu rafete woon ak ni mu weexe woon day mel ne loo xam ne day melxati mel ne weer woowu ci ab rafetaay nee na ku taaru la woon waaye nag couleur yaramam dafa rafetoon lool comme ni mu ko waxee te bu daa wax tamit daka daan diibal di wax ndànk-ndànk defutoon koo xam ne dafa bar ay wax làmmiñam taq ba nga xam ne su waxee doo xaw a xam sax li muy wax mu ne ka annama addahabi fi xaddihi almuhadabi wa kaana sabta alqasabi irniinuhu du chamami nee na dafa mel ne lexam ni mu xonqe woon te rafet dafa mel ne wurus woowu nga xam dañ koo togg ko ba mu rafet ba lépp loo xam ni maanaam mbalit la génn na ca ba mu set wecc nee na lexam ba noonu la meloon ci ab rafetaay waaye nee na ay xasabam dafa jotoon lool ab loxom dafa jotoon lool doonutoon koo xam ne ay loxom dafa gàtt loxo yu jot la yoroon bakkanam tamit dafa yëkkati woon yaxu bakkanam bii dafa yëkkati ko woon
ndax loolu boo demee ci naar yi ab taar la ci ñoom koo xam ne bakkanam dafa yëkkatu ko nii moom la ñuy wax irnin moo tax mu ne irninuhu du chaman nee na kaamilu udnin adaaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maaxil xumami nee na ku matoon ay nopp na doonu toon koo xam ne ay noppam dafa tuuti lool ba boo ko séenee doo séeni noppam nee na ay nopp yu mat la yoroon waaye nag ay bëtam li nga xam ne dafa war a ñuul ci bët bi dafa ñuuloon li ci war a weex tàll li war a weex ci bët bi dafa weexoon tàll su ko defee per bi ñuul kuk nga xam ne weex ak ñuul bu ñu tasee day rafet moom lay wax naan kaamilu udnin adaj waaye nag wa ashnabun mufallaju nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay bëñam dagg bu jekk la amoon dafa amoon ci ñaari bëñi kanamam aw sàkkale yàlla ay bënam dafa rafetoon weex tàll am sàkkale yàlla wa ashkalul mubtahiju nee na maanaam deru yaramam dafa mel ne dafa jaxase ay couleur bu weex ak couleur bu xonk nu mu ko waxe woon ci kaw waaye nag foo ko daan gis nee na mubtahiju kuy belli la xal kanamam day rafet nga xam ne doontoon koo xam ne day naqari deret wala di fas kanamam ba boo ko gisee xaw koo ragal koo daan gis rek da nga koy bëgg ci saase ndax xar kanamam ni mu taar woon ak ni mu ubbeekoo woon ci nit ñi di fees dell ak mbégte nee na xar kanamam sax day far njàqare loo jàq-jàq soo jàkkaroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay bég wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chemi nee na wax ji daal li ko guddal ak li ko gàttal lépp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a mat ci mbindeef yépp ñi njëkk ak ñi mujj waaye nag mat gi mooy mat gi ci mbind ni ko yàlla binde waaye mat tamit ci jikko moo ko gën a def ñépp nee na ku mel ne moom mësu fee am waaye nag ku mel ne moom dootut am ci ay jikko ci ay ab taar ci akub rafetaay